أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV incha allahu rabbi tey ñu fas yéene continuer suñuy exercice mooy tamarin tey ñu ngi si tamrinul xaamis mooy suñu juróomeelu exercice bi incha allahu rabbi moom lañu fas yéene indi moo tax mu ne iqra al amsilatul aatiya mu ne iqra na nga jàng al amsilatul aatiya mooy misaal yi di ñëw mooy misaal yi neen na nga ko jàng boo ko jàngee dina am loo xamante ne loo si seetlu loolu la bëgg a wax bépp exercice bu mu la jox fii day am loo xamante ne boo ko jàngee dina am loo xamante ne loo si seetlu si leçon bu njëkk ba léegi misaal bu njëkk ba gis nga fii mu ne al mudarrisu jadidun al mudarrisu jadidun nee na al mudarris mooy jàngalekat bi jadidun ku bees la gis nga al mudarrisu mooy jàngalekat bi mooy maître bi jadidun ku bees la léegi boo xoolee fii boo nee fii boo ci dugalee inna danga naan innal mudarrisa jadidun innal mudarrisa jadidun mooy ba léegi jàngalekat bi de ku bees la xam nga fii nii boo ne al mudarris jadidun mubtada al mudarris mubtada ngay wax jadidun mu nekk xabar mubtada ak xabar la léegi nag boo ne innal mudarrisa jadidun inna xarfu tawkidin wa nasbin la loolu jàng nañ ko suñu beneen seen bi mooy naxwal irab képp koo xamante ne loolu yital ne la mooy naxu ak irab seen boobu loolu kes lañ fay waxtaane mooy naxu ak irab na nga abonné si seen boobu jàngoon nañ foofu mooy inna xarfu tawkidin wa nasbin al mudarris moom mooy nekk ismu inna mansubun ngay wax al mudarrisa ismu inna mansubun jadidun moom mooy nekk xabar inna marfuun gis nga kon inna boo ko dugalee si damir comme exercice yi ni boo ko dugalee si damir huwa danga naan innahu wala nga dugal ko si damir hiya danga naan innaha wala nga dugal ko si damir anta danga naan innaka wala boo ko dugalee si damir anti danga naan innaki boo ko dugalee si damir ana danga naan innani wala inni boo ko dugalee si damir hum danga naan innahum inna tamit ba léegi boo ko dugalee si damir hunna danga naan innahunna inna ba léegi boo ko dugalee si damir antum danga naan innakum inna ba léegi boo ko dugalee si damir antunna danga naan innakunna inna ba léegi boo ko dugalee si damir nahnu danga naan bu la neexee nga ne innana wala inna kon inna boo ko dugalee si damir lii mooy atem mais nag inna boo ko dugalee si ismu zahir boo ko dugalee si ismu boo xamante ni nekkul damir si tur boo xamante ni nekkul damir kon dañ koy nasb ismu bi danga koy nasb mooy mubtada ak xabar bi ismu bi danga koy nasb bu nekkoon exemple fii mu ne al mudarrisu gis nga boo si dugalee inna danga naan innal mudarrisa bul wax innal mudarrisu de déedéet innal mudarrisa jadidun gis nga fii danga ne al mudarrisu jadidun mubtada ak xabar la boo si dugalee inna danga naan innal mudarrisa jadidun gis nga kon inna loolu mooy atteem ngeen bàyyi si xel ñaareel misaal bi tamit noonu la fii mu ne fatimatu tabibatun gis nga fatimatu mooy ku ñuy wax fatimatu ku jigéen la mu ne tabibatun mooy fajkat la waaw fajkat la fatimatu fajkat la léegi xam nga boo ko xoolee fatimatu tabibatun boo ko xoolee mubtadaw ak xabar la mubtadaw ak xabar fatimatu moom mooy mubtadaw tabibatun moom mooy xabar bi léegi nag boo si dugalee inna mooy ismu fatima bi boo si dugalee inna danga naa inna fatimata gis nga inna fatimata tabibatun gis nga inna fatimata tabibatun kon inna boo ko dugalee si ismu zahir da koy nasb inna fatimata ngay wax tabibatun ngeen bàyyi si xel fii tamit mu ne xaamidun mutazawwijun xaamidun
mutazawwijun gis nga xaamidun ku ñu wax xaamid ku ñu woowee xaamid mutazawwijun mooy borom jabar la waaw borom jabar la xaamidun ku ñu wax xaamid mutazawwijun borom soxna la léegi boo xaamidu ismu xaamid mooy turu xaamid bi boo si dugalee inna danga naan inna xaamidan gis nga inna xaamidan inna bu si duggee danga naan inna xaamidan mutazawwijun gis nga inna xaamidan mutazawwijun gis nga inna xarfu tawkidin wa nasbin képp koo xamante ne bëgg nga jàng mooy naxu ak irab na nga dem abonné si beneen chaîne bi mooy naxu ak irab foofu irab kese dañ fay jàngale fii nag canal bi nag dañ fiy jàngale ay leçon li lugatul arabia mooy langue arabe ak yeneeni matière incha allahu rabbi canal bi pour loolu la mais beneen canal bi nag pour naxu ak irab kese la mooy naxu ak irab mooy beneen canal bi gis nga xaamidan moom mooy nekk ismu inna mansubun mutazawijun moom mooy nekk xabar waaw yooyu yëpp jàngale nañ ko ci beneen scène bi léegi boobu mooy misaal bu njëkk bi mooy exercice bu njëkk bi mooy juróomeelu exercice bi léegi juróom benneelu exercice mooy 6e exercice bi fii nag mu ne la adxil inna ala jumalil aatiya watbit awaaxira kalimaat adxil mooy na nga dugal inna ala jumalil aatiya mooy jumla yi di ñëw jumla yi nekk suuf na nga ci dugal inna mu ne la watbit awaaxira kalimaat nee nga na nga maas mujjantelu kalima yépp na nga ko maas ko nga xool boo si nga dugal si inna nga maas ko waaw yaa koy maasal sa bopp moo tax ma leen di soññ ngeen di xool lu mel ni kaye lu mel ni exercice yi ngeen koy bind ngeen koy defal seen bopp loolu dina leen dimbali bu baax a baax ngeen maîtriser lu bëree bëri léegi ñu àndandoo ñu def exercice bi xam nga fii dane ad darsu saabun mooy ad darsu mooy leçon bi saabun jafe na dafa jafe lool ad darsu leçon bi saabun dafa jafe léegi ad darsu saabun buñ si dugalee inna dañ naan inna darsa saabun gis nga inna darsa saabun la ñuy wax xam nga fii da nga ne ad darsu saabun ñaar yëpp danga kaa rafa mais nag boo si dugalee inna da nga naan inna darsa saabun ngeen bàyyi ci xel fii tamit noonu la mu ne la as-sayyaaratu jamilatun mooy as-sayyaaratu mooy oto bi jamilatun dafa rafet as-sayyaaratu jamilatun oto bi dafa rafet léegi boo si dugalee inna mooy sayyaaratu bi boo si dugalee inna danga naan inna sayyaarata jamilatun gis nga inna sayyaarata jamilatun léegi inna xarfu tawkidin wa nasbin lay nekk as-sayyaarata moom mooy nekk ismu inna mansuub jamilatun mu nekk xabar inna marfuu fii tamit noonu la mu ne alqur'an kitaabullah gis nga neen alqur'an mooy téere alqur'an bi mu ne kitaabullahi moom mooy téere yàlla alqur'an mu ne alqur'an kitaabullahi moom mooy téere yàlla bi léegi boo si dugalee inna danga naan inna alqur'ana kitaabullahi gis nga kon boo si dugalee inna danga naan inna alqur'ana kitaabullahi fii tamit noonu la mu ne muhammadun sallallahu alayhi wa sallam rasulun muhammadun sallallahu alayhi wa sallam rasulun gis nga mu ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasulun moom yonente la léegi muhammad boo si dugalee inna danga inna muhammada rasulullah gis nga fii nabit noonu la mu ne aminatun talibatun
aminatun mooy ku ñuy wax amina mooy turu jigéen la ku ñuy wax amina mu ne taalibatun mu ne ab étudiant la wala ab élève la étudiante la wala ab élève la gis nga léegi aminatu taalibatun boo si dugalee inna da nga naan inna aminata taalibatun inna aminata taalibatun ngay wax fii tamit noonu la mu ne al-lughatu al-arabiyya sahlatun al-lughatu al-arabiyya al-lughatu al-arabiyya sahlatun léegi boo si dugalee inna mooy lughatul arabiyya mooy langue arabe sahlatun yomb na lool waaw boo góorgóorloo rek yàlla dimbali la langue arabe jafewul moo tax mu ne al-lughatul arabiyya mooy langue arabe sahlatun yomb na lool léegi boo si dugalee inna da nga naan inna al-lughata al-arabiyya inna al-lughata al-arabiyya sahlatun fi tamit noonu la hazihi as-saa'atu ghaaliya hazihi as-saa'atu ghaaliya hazihi as-saa'atu mooy montre bi ghaaliya dafa seer boo si dugalee inna da nga naan inna hazihi as-saa'a ghaaliya inna hazihi as-saa'a ghaaliya fii tamit noonu la mu ne Bilaal ghaniyun Bilaal ghaniyun Bilaal mooy ku ñuy wax Bilaal turu nit la ku ñuy wax Bilaal ghaniyun borom alal la Bilaal ku ñuy wax Bilaal ghaniyun borom alal la gis nga léegi boo si dugalee inna da nga naa inna Bilaala ghaniyun inna Bilaala ghaniyun fii tamit noonu la mu ne la al-mudiru fil fasli al-mudiru fil fasli mooy al-mudir mooy directeur bi fil fasli mu ngi si biir classe bi al-mudir mooy directeur bi fil fasli mu ngi si biir classe bi léegi boo si dugalee inna da nga naan innal mudira ngay wax innal mudira fil fasli innal mudira fil fasli beneen bi mooy mu ne almaau baaridun almaau mooy ndox mi baaridun dafa sedd almaau ndox mi baaridun dafa sedd léegi buñ si dugalee inna dañ naan innal maa baaridun innal maa baaridun léegi mu joxe si misaal gis nga boo xoolee yi yëpp yu féete côté yi yëpp boo xoolee jumla yi yëpp boo xoolee mubtada ak xabar la kon inna si mubtada ak xabar lay dugg bu duggee si mubtada ak xabar mu daal di def mubtada bi ismu mu nekk ismu inna mu daal di koy def mansuub xabar bi moom ba léegi mu nekk marfuun mu nekk xabar inna loolu la bëgg a jox fii mu ne la moo tax mu ne as-sayyaaratu jamilatun gis nga as-sayyaaratu mooy oto bi jamilatun daa rafet oto bi rafet na boo xoolee gis nga i'raab bi mu ngi nii mu def ko fii ay flèches di i'raab bi la gis nga as-sayyaaratu moom mooy mubtadaw sayyaaratu moom mooy mubtadaw bi gis nga jamilatun moom mooy xabar gis nga jamilatun moom mooy xabar moo def mu def ñaari flèches kon as-sayyaaratu jamilatun mubtadaw ak xabar la mooy i'raabam as-sayyaaratu mubtadaw marfuun jamilatun moom mooy nekk xabar marfuun léegi mubtada ak xabar bi boo si dugalee inna da nga naan inna sayyaarata gis nga inna sayyaarata jamilatun inna sayyaarata jamilatun gis nga kon boo ko iraab inna wax naa leen xarfu tawkiidin wa nasbin la mais moom indiwu ko bindu ko inna xarfu tawkiidin wa nasbin loolu mooy iraabam léegi as-sayyaarata gis nga as-sayyaarata la indi iraabam mu ne ismu inna as-sayyaarata moom mooy ismu inna jamilatun moom mooy xabar inna gis nga lii mooy iraab inna xarfu da ngeen koy bind inna xarfu tawkiidin wa nasbin loolu moom jàngale nañ ko si beneen scène bi waaw mooy naxwu al iraab foofu moom lépp lañ fay jàngale jëm si iraab ba duñ fa bàyyi benn iraab kon na ngeen dem abonné si scène boobu gis nga mu ne inna xarfu tawkiidin wa nasbin moom ngay bind moo tax ma leen di ñaan ngeen di bind exercice yi inna xarfu tawkiidin wa nasbin ngay wax as-sayyaarat ismu inna mansuubun jamilatun xabar inna marfuun kon tey lii lañ leen indiloon bu fekkente ne c'est la première fois tamit nga tombé ak suñu vidéo li ñuy def ni fekkente ne yitteel na la ñu ngi leen ñaan kon nga abonné wu nga aimé vidéo yi te nga partagé ko ak say xarit ñu nga xamante ne lii yitteel na leen
bu ko defee yow tamit yàlla bindal la si tiyaaba bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu